salaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi leen di nuyuwaat baax leen ñu dellu si tey ci ñaareelu conseil bi nga xam ne moom la ñuy ànd ak suñu mbokku ndaw ñi ci lu dellu ci wàllu xam-xam ndax yitteel na leen lool waaye baax na nag ñu ciy weccoo xalaat ci joxante ay conseil bu ko defee ku nekk ci ñun rek mën ci jariñu bu baax a baax tey thème bi ñu tànn mooy lu jëm ci wàllu cat lu tax parce que ñi ëpp ci ndaw ñi jàpp nañ ne ñoom cat daf leen jàpp donc dañu bëgg a weccoog yéen xalaat ndax cat existé na boo existé lan moo koy dëggal ak lan la mën a yàq ci nit ak aussi lan mooy saafara bi donc existence bi li ci jiitu pour ñu xam ndax existe na wala déet dañuy seeti yonente bi sallallahu alayhi wa sallam laaj ko ndax cat am na wala déet bu ñu demee ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dañuy wax ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dañuy wax ne bu daan sol dàll dafay tàmbalee ci bismillahi iyyaka na'budu mu sol dàllu ndeyjooram bu fekkee dallu càmmoñ mu wax bismillahi iyyaka nasta'inu sol dallu càmmoñ bi kon loolu tegtal la ci ne moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu ngi ñuy wax ne cat am na waaye bala may dellu ci yonente bi damay abbu waxi suñ jàmbaar ji Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul ci benn téere bu ñuy tudde al jawharun nafis moom dafa wax ne wayus janu al mihyaan wala boobu moo wax ko rek ci wolof benn yoon dafay wax ne nit ñi nga xam ne dañu amee bët bu aay wala làmmiñu aay saa yu ñu siiwee rek dañ leen di tëj ci seen kër yi wala lépp loo xam ne dañu ko xool ba mu yàqu ñoom dañu ko war a fay loolu suñu Cheikh Ahmadou Bamba moo ko bind ci benn téere bu ñuy wax al jawharu nafis ci bi mu woyaat ci al ahdari yi waaye xam nga ci jamono ji ñu toll kenn mënta jàpp nit di ko xool naan ko da nga amee bët bu aay wala làmmiñ bu aay kon naka la nit ki mën a def mooy xool loo xam ne daf ko ciy musal waaye boo demee ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dañu wax ne nee na ñi faatu ci xeetam yi buñ doon ñaar ñi wala kenn ki bët ak làmmiñ moom moo ko yóbbu mu wax ci beneen waxin ne bët ak làmmiñ dina topp nit ba dugal ko ci bàmmeel kon yooyu tegtal la yuy wane ne moom cat am na waaye boo demee ci alquranul karim boo demee ci yonent yàlla nuñ koy waxee sax yonent yàlla yusufa alayhi salaatu wasalaam ci bi ko yàlla di nettali histoire am dafa wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko nahnu naqussu alayka ahsana alxasashi bi ma awhaynaa ilayka hada alquran c'est-à-dire maa ngi lay nettali xissa bi gën a neex ci waxin ci biir alquranul karim ci yuusufa bi mu waxee baayam yanqubu ne ko inni raaytu ahada ashara kawkaban wa samsa wal xamara raaytuhum li saajidin c'est-à-dire gis naa fukki biddiw ak ñaari wala benn ñu may sujjoodal ak jant bi ak weer yi noonu ko toppee ba bi nga xamante ne rakkam yi wala yenn ci magam yi ak rakkam ñu ngi doon dem di ko fekk ci misra seen baay moytu bët ak làmmiñ moo tax mu wax leen ne laa tadxulu min baabin waahida wadxulu min abwaabin mutafarriqa bu leen dugg jaar ci benn bunt waaye da ngeen dugg ci bunt yu wuute ndax dawal leen bët ak làmmiñ kon ndeem yonant yi ñoo koy muslu ndeem yonant yi ñoo koy daw kon asantuma la ñun ñi nga xam ne ñun ay nitu neen lañ waaye yonant bi sallallahu alayhi wa sallam nee nañ am na ku ñuy wax Ubaadatu ibnu Saamit mus na xëy rek fekk si yonant bi sallallahu alayhi wa sallam di ko seet si xam nga ñoom saxaaba yi dañoo bëggoon rasulullah ndeysaan ñëw fekk yonent bi yaramam neexut nee nañ mu daal di tëdd moom rasulullahi alayhi salaatu wasalaam yaram wi naqari lool ca ngoon ga ba Ubaadatu ibnu Saamit dellusee fekk ne yonent bi noona mu meloon soppiku na ba léegi mu gën a amuk tawfeex gën a amuk cawarte ba mu ko laajee daal daf ko wax ne mel na ni làmmiñ moo ko jàppoon waaye yàlla wàcceel na ko saafara te mooy wa in yakaadu alladina kafaru la yasliquunaka bi absaarihim lamma sami'u dikra wa yaquluuna innahu la majnunun wa ma huwa illa dikrun lil alamin ma def benn entre parenthèse bu ndaw foofu dañu wax ne bokk na ci aay yi nga xam ne moom mu gën a amuk tawfeex ci dindi cat boo xoolee boo demee ci daara yu bari ci njaareem bokk na ci li nga xam ne moom mooy seen li ñuy bind di ko joxe ci wàllu googu lu ci am doole la ci chiffre 70 wala 7 wala 21 nit ñi di ko jëfandikoo loolu lu baax la waaye Ibrahima alayhi salaatu wassalaam ak Ismaïl waxoon nañ ne moytu gi ñu doon moytu cat taxoon na amul benn bis bu ñu doon xëy te dañu wax a'udhu bi kalimatillahi tamma min kulli saytaanin wa hamma wa min kulli aynin wa lamma maanaam amul benn bis boo xam ne du ñu xëy ñaan googu ngir yàlla musal leen ci cat kon yii yëpp tegtal la ci ne comme ay yonante ñoo ko doon daw ñoo ko doon muslu kon rawatina ak ñun ñi nga xam ne ay nitu neen lañ bu ma introsé rek benn waxu Sëñ Tuubaa balaa may tëj loolu nag léegi wax ci lan la mën a yàq moom cat Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul ku ne xam na ne moom léppam daf ko maanaam jox yàlla suñu borom amul lenn lu muy gis ci lor wala njariñ lu dul ci yàlla borom bi subhanahu wa taala waaye boo demee ci xasida yi njëkk a bind te maanaam ndaw ñi di ko gaaw a mokkal lool maa ngi leen koy sax di recommander pour ñu di ko jàng baax na lool ci wàllu kaaraange yu demee muy sindi di dafa wax ne
wa kun mu'isan lana min sarri si asadin max sarri fa min sarri ayni yàlla wa sarri sihri wa sarri xalqi insihimu max jinnihim wa sawaati sumi allah kon c'est-à-dire moom moo ngi koy moo ngi ci muslu moom Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul ku toll ni Sëñ Tuubaa nag lépp lu muy muslu kon tegtal la ci ne loola lu bon la lu mën a lor la lu mën a yàq la kon loolu lu mat a bàyyi xel la léegi nag bokk na ci yu bëri yoo xam ne daf koy yàq ci dundu ndaw ñi wala sax ci mag ñi loolu mën nañ ci joxe ay exemple yu bëree bëri bokk na ci boo jëlee ci ma tàmbalee ci wàllu àll bi parce que dama fi nekk lu bëri bokk na ci li mu gën a mën a yàq ci ñi nekk ci àll bi mooy ci wàllu mbay da nga gis nit ku bay ba affaire yëpp tàmbale normal waaye kenn rek jaar fa tudd ko wala kenn rek jaar fa am nu mu ko xoolee daanaka bu doon kaani guy meññ wala yu demee noonu lépp dafay ruus moo tax mbooleem lu ñu ne xeetu produit la buy dindi loolu di nga ko jëfandikoo waaye doo ci am résultat waaye ba tey ci wàllu sëy ñi nga xam ne dañu nekk diggante boo xam ne yàlla dogal nañu bëggante lool nekk ci seen jàmm amuñ benn problème ñu xëy rek diggante ba tàggale ko léeg-léeg sax ñu jàppale ko dëddale fekk ndeke loolu bët ak làmmiñ la loolu bokk na ci li nga xam ne lor yi muy def ndaw ñi waaye xataa ba ci wér-gi-yaram am na ñoo xam ne seen dund gi mënatuñoo wér jamono bu nekk ñu ngi feebar di def analyse di sangu di def lu nekk waaye mënuñu fexe rek ba feebar yooyu leen dal dañ ndeke loolu mu ngi nekk cat kon yooyu motam moytoo moytu la waaye ba tey nit sax mën na am oto bu rafet bët ak làmmiñ yàqal ko kon yooyu tax na nit war a moytu cat bu baax a baax maanaam lu mu mën a def rek ba am ci càngat moo xam lu muy naan la wala lu muy sangoo la wala lu muy wérd ngir mën ci mucc loolu dina ko dimbali moom bu baax a baax moom ndaw boobu ci wàllu cat waaye ci wàllu liggéey tamit di nga gis ndaw boo xam ne mën na charger place am ba mu fees dell mais nit ñi tàmbale dar ko comme ni ñu koy waxee jamono bu nekk ñu di ko waxtaane guddeeg bëccëg waaye mu xëy rek léppam daal di yàqu du xam fan la jaar xataa sax ba ci ñi nga xam ne dañuy yor ay wàllu matériel gi demee léeg-léeg nga gis nit ñëw ne la man de lu ma yor mu yàqu téléphone su ma ko jëndee mu yàqu wala nangam te du ma xam lu ko waral yooyu yëpp li ci ëpp cat moo koy def su ma nee cat nag man li ma si jublu mooy bët ak làmmiñ ndax yàlla borom bi subhanahu wa taala wala yonente bi sallallahu alayhi wa sallam noonu la ko lëkkalee kon lu ñu war a mën a moytu la lu ñu war a mën a daw la ci jamono yi ñu toll nag li ma jàpp ne moo ci gën mooy nit ki di ci wut saafara ndax réseau yi ni ci ndaw ñi nekkee ni ñu koy bàyyee xel seen dund nekk ci ñu ci am li ñu tuddee seen gagne-pain tax na ñoom ñu ngi ci réseau yi guddeeg bëccëg kon nag te mënuñu cee ñàkk a nekk ndax jamono ñoo ko laal ñu ngi ci 21e siècle baax na kon ñuy xool nu ñuy def nag ba am solution ci loolu moo tax maa ngi leen di recommander bu baax a baax ñu bàyyi xel wa in yakaadu alladina kafaru ak warada allahu alladina kafaru bi gaydihim lam yanaalu xayra wa kafa allahu muminina xitaala ak tamit tabaraka alladi bi yadihi mulk du ñàkk yooyu suñu ko dee jëfandikoo moo xam ci jàng la wala ci wird wala ñu di ko sangoo dina leen wàññil lenn lu nekk ci ñoom ci wàllu cat ba ñuy egg nag ci nit koo xam ne am na ci xam-xam mu mën leen caa dimbali kon yi bokk na ci rek yoo xam ne mën naa leen ko dénk xam naa su ma ko toppoo noonu day gudd dina bari lool waaye yii rek moom mooy yi nga xam ne mën naa leen ko ci indil pour conseil boo xam ne mën nañ ko séddoo waaye nag lépp rek nañuy dellu ci alxuraanu karim ngir ñu di am solution xam naa ci beneen yoon comme ñëwoon nañ ci lan moo tax ñenn ñi di ñaanlu yàlla dogal muy am jafe-jafe nangu ñu ñëw tey ci cat lu mu néew beneen yoon du ñàkk dinañ ñëw ci waxtaan nan nit ki def ñu mucc ci wàllu lu ñu tuddee rab wala jinne wala sax lan mooy seen différence ñoom ak lan la mën a yàq ci dundu doomi aadama gi ak nan la mën a def ba moytu ko kon ñu ngi leen di jox dig daje ba beneen yoon insha allahu taala wasalaamu aleykum wa rahmatullah kontaan nañ lool ci ni ngeen ñuy soññee ci ñuy yaatal waxtaan yi jot gi moo ko mayul rek waaye suñu sañoon chaque jour ñu bokk ak yéen benn waxtaan ñu ci bari ci yéen xam nañ liggéey bi ni mu demee kon yal na yàlla def jàmm ak salaam wasalaamu aleykum wa rahmatullah